Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi dama déglu waxtaanu président bi may jàkkaarloog journaliste yi ma am ci samay gis-gis lool ndax li ma yëg ak li ma gis nit ñi jàkkaarloon ak moom am nañ yëg-yëg boobu wala gis-gis boobu. Njaaraama président jërëjëf président. Nit day gëm yàlla, nit day ragal yàlla, nit day hóolu yàlla, nit day doyloo yàlla. li mu doon waxtaan yëpp mu ngi tënku ci alquranul karim. moom ci boppam wax na ne nguur du lu koy soppi, xen wut ko, bokk wut ko, taaw wut ko. xam na ne lii lu yàlla indi ci moom la gàcce ko mu nangu ko lool te gëm ni itam luy jeexi la, gëm ne luy jeex la. ñu bare nag ndeysaan yàlla da leen di jox ndombok tànk ñu koy xeexee nit ñi ci kii nii daf may xool bëtu sama palaas la soxla. moom mu am ngoru gis-gisu màndu ak delloo njukkal Ousmane Sonko. mu ne moom li mu yor da ko xeeb, li Ousmane Sonko yor da ko xeeb. moom mu ne ngéej dolli ko cër ak a jëfe. xam nga falu bu ma yeboone ñaar la, nomination ak carte. bi gën a garaaw nag mooy affaire carte. ñaari koo ci àndal rek ba falu am noonoo dox seen diggante. te ñaare ki jiitu li gën a bari ki ko jiital moo ko jàppale ba mu falu. ñu bari nag dañu fàtte lool. yow président bi, yow conseil départemental bi, yow maire bi, jàppal ni fi nga toog ñi nga àndatoon ñu la gunge ba nga toog. Bassirou Diomaye Faye gis ne moom Sonko mi ko taxawu jàppale ko ba mu doon président lim ko jox da ko xeeb ak wuteeg ñu bari. Abdou Diouf boo xoolee li ko fal, Ablaye Wade boo xoolee li ko fal, Macky Sall boo xoolee ni mu faloo, Bassirou Diomaye Faye yéem ñëpp nag. kon lii ku ci doxewut gëmi yàlla, nangulee ci yàlla, dama ne yow sa lii man manqué na. bu ñuy wooti ak njullit yow manqué la nga ko. nguur nag day sànk nit. ab cër toujours day sànk nit. boo ko xasee gàlloo rek dafay mel ni dof dalay ñëwal, dootoo am xel, dootoo am gis-gis. njaaraama président Bassirou Diomaye Faye yaa gore te gëm yàlla te dégg alquran nag boole ci. dëgg la de, na nga gëm yàlla xam ne yàlla la ko jox. yàlla mooy joxe nguur. qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tasaa wa tansihul mulka mimman tasaa wa tu'izzu man tasaa wa tuzillu man tasaa bi yadikal khayr innaka ala kulli shay'in qadir.
waaye ku yàlla jox nguur ku la bëgg a xañ nguur akay son waaye ku bëgg a nguuru te yàlla jeexal sa nguur wala yàlla joxul la nguur nga ne danaa doon nguur danaa doon buur waaye keroog nga sonn da nga noonoo ñëpp da nga ñàkk loo dencoon te doo am nguur nañ dellu ci yàlla Basiiru Jomaay Fay yaa dégg alquran wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas waaw day wëndeelu rek day wëndeelu rek kooku mooy borom fa'aalu limaa yuriid askay ñi yor ndombok tànk déglu xal leen Basiiru Jomaay Fay waar na ñëpp delloo na ñëpp ci yàlla Senghor de noon na nguur deesu ko ñidd te muy dëgg ku ko mos a bëgg a def rek xam nga problème ku ko mos a bëgg a def rek xam nga problème ci nguur moom gëm na ne moom Senghor bul bu wëndeelu la tey yow ëllëg sa morom waaye boo ne fi ma nekk dama fee def ndataañ faax lu ma fi jógee borom kër gi ci këram ne sama kër gi du ma fi jógee damay suul samay doom yépp ay da nga mujj wét ci sa kër ga wolof njaay mooy wax ne ku bañ ko la donn sa deexi dana ñaaw mooy nguur de su ko ñidd ñi ko mos a bëgg a def yépp am nañ jafe-jafe xoolal Macky Sall tey li muy dund ak ñim ko seqatoon lépp bëgg ñidd nguur moo leen ko teg waaye kii de ku jara bàyyi xel la ku jara ñaanal la Basiiru Jomaay Jaxaar Fay delloo na njukkal Ousmane Sonko moom màndu ta baax te gëm yàlla te ragal yàlla ak doyloo yàlla ñaare ñi karta di fal dañ dut ànd teg seen xel nekk li ñuy yore niñ ci nga daaroo ku ne dañ la noonoo te ñaare bari na ki ngay noonoo yow moo la gunge ba nga toog fi nga toog nga wëlbati ko di ko noonoo ñaare ku ko mos a def nag danga fa bàyyi ko moom nag yàlla nar na ko sutural ndax gëm na ne li mu yor yàllaa ko ko jox yëpp nekk mu àndatoon yàlla jaarale lim jaarale ci moom ba mu jot ci mu ne moom lim ko jox lim gàlloo premier ministère am lim gàddoo muy Ousmane Sonko mu ne loolu du ko xeet ay jërëjëf Jomaay nit day gore yàlla mën na laa dimbale de waaye gis nga kóllëre képp ko fecc mënu laa jikk ku daanu moo la daane ndax dangaa fecc kóllëre rek ñi nga àndatoon jël ñëwal te ku ko def rek jël dana la ñëwal xamoo bedd pexe moo xamoo ñaanam ndax dangaa fecc kóllëre fu kóllëre ku ko fecc rek ak kóllëre gu mën a doon bokk ñun ñëpp Jomaay waar nañu ndax li ma dégg yëpp ci moom muy wax alquran kese la doon wax xaw ma nit ñi déglu nañ koom njéet pour président buy wax wala politicien buy wax waaye ki toogoon di wax doo doon wax ak nit ñi ci xaala taala xaala rasulullahi rek ci la doon wax ak nit ñi ndax nag dama xamul dégg nañ ko wala nag xaw ma nag waaye ak ma ko xoolaan ak ma ko dégg te dégluwaat ko bu baax a baax yoon président yal na yàlla dëgër taxawaayam yokk maqaamam
ba naal yi mu nal ci réew mi yàlla sottal ko. Ousmane Sonko gis-gis bu mu xam ak yaakaar ji mu xam ba tax mu samp Jomaay Jaxaar Fay nekk ci wetam di ko jàppale yal na yàlla may ko ci ndam. lim doon xeex ba régime bii ñëw ngir sàcc ak tappaleeg yàq féewale réew mi rey nit ñi yal na yàlla dimbale ko ba mission am sotti. yal na yàlla may ko ndam, may leen ndam. Sénégal neex lool, bari jàmm te bari xewal. ñun Sénégal moom lañ am, bëgguñu ko génn ndax moom lañ am fi la suñ lépp nekk. moo tax dañuy ñaan Sénégal mu am jàmm te neex. yal na yàlla def ci Sénégal jàmm lool, jàmm ju bari xewal te neex. jërë ngeen jëf. maa ngi nuyuwaat ñëpp. képp ku may dégloo rek di ma topp di ma déglu, maa ngi ñaan li nga may dégloo lu ci njëriñ nekk rek nang ma ko faral di wax. lépp lu ci njuumte rek maa ngi ñaan nga di ma jël ci suuf di ma ci gàgganti ndax may gën a xam fu may teg sama tànk, ndax doomu aadama du mat. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.